papa Ibn Sénégalais ñoy réclamé dañ ma yabal nak dañ ma yoon sama waas nak néné ani logique ñom la mo ci sen yoon ñu wër ba son dañ wër rek continuer di wax non non yow ya fi indi waxu logique yow yaay gédé logique bi ci kër gi sama logique la bi sen logique ñom kon donc nañ ma baye ma jël sama temps suñu mëna reste na dama koy baye non non baye ma c'est sama logique ñom dégg dégg buma kër la yaay logique ibn cham ñen day jël temps am gédé logique bi ñen wa sénégal laissez moi tout tranquille mam esprit bu cool bu waaw man li jënt ci sama logique bop mais bon ci naxé dugu je laisse tout tomber Kon nañ ma may jamm tay nañ wala xabi bo démé né len papa ibn nena gën bayiko tranquille mo wori la logique sinon mo bayiko